asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si ñu ngi leen di nuyu leen wax ne nag inscription yi révision exceptionnelle si liste électorale yi suba lay commencé le 6 mais période inscription bi du 6 avril la au 2 mai ngeen bàyyi si xel bu baax à partir du 2 mai dañuy afficher les listes période contentieux bi commencé le 3 le 4 le 5 ak le 6 mai pour maanaam ñi nga xam ne seen tur dafa am erreur wala am erreur seen inscription seen adresse ak yooyu ngeen mën ko rectifier. kon inscription bi suba lay commencé ba le 2 mai ngeen bàyyi si xel suñu affiché si le 2 nag ngeen xool seen tur bu amee erreur à partir du 3 ba le 6 ngeen dem ñu rectifier ko pour que ëllëg problème du am kon ngeen sensibiliser xale ñu dem bindu yor seen carte xam ni carte bi daal mooy di gën a wóor pour départager gars yi. léeg lañ si boole nag mooy dafa am ñaan bu ñu leen di may si wàllu ubbeeku ñu bëri doon ma ko laaj fan yi ma di leen ko may. ñaan gi nag dafa am solo mooy wal xayta alayka muhabbatan mini da nga koy bind soo ko bind boo ñëwee si mini gi da nga koy continuer mu ñëw tëju dellusiwaat si alifu wal xayta gi mu des kër si digg bi nga bind sa inna batsha rabbika la shadid kooku moom buñ la ko bindee juróom-ñaari nga def ko saafara di si laal dafay ubbi nit wàllu wërsëg wàllu bayre si kàttanu yàlla inna batsha bi rek baat boobu rek pooju xale boo ko bind du mooy yàlla ku ko tiimit doo mën si moom daal kenn du àgg si moom tànk mu jëkk ñu leen di nuyu fii ngeen partagé fi jërëjëf